li gën a fës ci xibaar yi ci gàttal lay doon léegi ñu daal di koy faram-fàcce xibaar yi daal di buur ñu ñaanalante bu ngeen ñu toppee léegi ñu daal di koy faram-fàccee Baye Pape moo nekk ci kàddu gi seen Tamratul Iftar moom ngeen di seetaan di ko teewlu. dañ koy door rek loolee nga xamante ni moo gën a fës sa diwaanu Casamance armée boobee nga xamante ni ñoo di militaire ban doore seen opération boobee nga xamante ni dañoo bëgg a bombarder ñooñee nga xamante ni ñooy way fipp yooyee nekk ay rebelle nekk ay ñoo xamante ni ay way fipp lan ñooñee nga xamante ni ñooy armée bi nag amoon seen opération boo xamante ni bu am doole la ba simbi fa loolee nga xamante ni Salif Sadio daal di ko fay sampan tey ji nag ñu daal di dem sa diwaanu Djibi Dior sa département bu Bignona armée boobee nga xamante ni tamit wàccaat na fa di fa amal ay opération yoo xamante ni yu am doole la ngir simp fa maanaam bépp base rebelle boo xamante ni ñoo ngi ko fay samp li gën a fës ci xibaar yi tamit ci ay bis bee ñu génn bokk na ci kookee nga xamante ni mooy monsieur le maire Ahmed Aïdara boobee nga xamante ni daal nekkan ci groupe Futurs groupe boobee nga xamante ni mooy groupe des médias doon fa amal ay revue de presse ak revue de titre yenn saa yi sax daana fa amal loolee nga xamante ni moo di ab édition ngir daal di jox présenté journal waaye Ahmed Aïdara moomee dafa daal di démissionné foofee nga xamante ni mooy sa groupe des médias li ko waraloon nag mooy waa Sénégal ñu yëkkati woon ab mise à demeure teg ko ci waaw des médias ngir bëgg Ahmed Aïdara daal di arrêté loolee nga xamante ni mooy revue de presse yi muy def ak loolee nga xamante ni moo di revue de titre ya si ginnaaw si gi daa waxal ne loolee nga xamante daa waxal ne du démissionné waaye si ginnaaw si gi si la daal di mujj daal di démissionné arrêté loolee nga xamante ni da koy def sa groupe des médias lii gën a fës ci Sénégal njaay gépp di ko ŋawtee mu mel ne coow loo xamante ni maanaam amoon na sa mars ba nit ñi daal di koy tegaat ci suuf mu mel ne dañ ko yëkkatiwaat doxal ko ngir bëgg koo marsal bokk na ci coow loolee nga xamante ni mooy coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko mel ne daa am leneen loo xamante ni da saa yeesaat ay audio yoo xamante ni daa fayute ba Sénégal njaay gépp teg ci seen bët am ñoo xamante ni bi muy soog a door ñu ngi naan dëgg la ak du dëgg waaye ginnaaw ci bis ren xam ne maanaam loolu lu am la kookee nga xamante ni mooy Mamour Diallo mu doon waxtaan ak Adji Sarr ba Sénégalais yi daal di siy jot Adji Sarr doon ko enregistré mu mel ne loolee daal nuroo ab complot politique boo xamante ni dañ koo jëloon teg ko ci benn innocent boo xamante ni da leen di tegal deal ba tax na Sénégalais yi ñoom ñëpp tamit am na ci ñoo xamante ni ñu ngi doon tuumaal Ousmane Sonko naan moo def ñenn ñi naan defut kookee nga xamante ni mooy défendre Adji Sarr ngir di ko layal di kookee nga xamante ni mooy maître El Hadji Diouf di avocat am na ci ay seeni télé yuñ ko invité bu njëkk da doon faral di wax naan Sonko moo def mais jamono ji nungutu jël benn responsabilité teg ko ci kawam ne Sonko moo def nee na xamut moo def xamut defut waaye nag li nga xamante ni moom la ko yoon may ngir défendre loolu nga xamante ni moo di ab client dina ko def ba mu jeex tàkk dañuy daal di jawal foofee nga xamante ni moo di sa diwaanu Dakaaru Njaay jël job umpalewul ne ayu bis yi nga xamante ni si la nekk ak bi ñu génn si la koor gi daal di tàmbali commerçant yooyu nga xamante ni dañoo nekk si suñu réew nguur gi daal di jërëb dogal boo xamante ni dañoo wax ne dañoo war a wàññi loolee nga xamante ni mooy dund bi waaye ñoom nee nañ foofee nga xamante ni fa la ñuy roote sagam wàññeekuwut ñoom tamit mënuñu koo wàññi ba tax na ak réeroo daal dinay dox ci diggante loolee nga xamante ni mooy commerçant yu mag yi ak loolee nga xamante ni mooy waa nguur gi ak jubóo ma dugg am seen diggante booba ba tey docteur yi tamit doon amal benn grève boo xamante ni ñoo ngi ko amal ci ay bis bii nii parce que nag dañoo bëgg ñu yokkal leen seeni prime ndax ñu mën a jubluwaat ci malade yi nga xamante ni ñu ngi nekk ci lalu hôpital yi ngir daal leen di mën a saafara waaye nag nguur gi déggagun ba ba tey parce que nag li nga xamante ni lalu docteur yi bëgg ba tey nguur gi nangalugu leen ko xibaaru bitim réew dañ see bëgg a ànd ak yéen waaye rek dañ koy daal di cëppal parce que information boobu noonu dafa ëgseegut ci suñ bopp carrément wàllum tàggat yaram waa Sénégal googee nga xamante ni dina jàkkaar ak Égypte ci ay bis bee ñu génn ci aller bi waa Égypte ñoo leen dóoroon benn bal ci dara waaye bi ñëwee fii ci diwaanu Sénégal waa Sénégal dañ leen a dóor benn bal ci dara ñu daal di dem loolee nga xamante ni moo di prolongation ba na tolloo sa teg dóore c'est waa Sénégal daal di jëlaat ndam li tirage au sort boobee nga xamante ni ñoo ngi koy def sa Qatar waa Sénégal daal di koy def waa Sénégal daal di dem foofee sa Qatar tirage au sort ba Sénégal ñii la bokkal pool Qatar gi nga xamante ni moo organisé mbir mi ak waa ñooñee nga xamante ni ñoo di Pays-Bas ak Hollande yi mbokk yi xibaar yi loolu moo ci gën a fës fii lañ koy daal di yamale
ba beneen yoon beneen ay bisi jàmm ñu daal di tënkaat li gën a fës ci xibaar yi. Baye Pape moo nekkoon ci Ibrahima moo nekkoon ci kàddu gi Alliance Baye Pape Jamratul Iftar ngeen di teewlu léegi. asalaamaaleykum xibaar yi fii lay yem ñu ngi leen di ñaanal njëkkeelu bis ak jàmm ñu ngi leen di ñaanal njëkkeelu semaine jàmm.